mboolem internet yi nga xamante ne nii ñu scotché ànd ak ñun ci waxtaan bi. jërëjëf Ahmed Matar. Bintu ñu ngi lay fay di nuyu ñu seetaan ci chaîne bi di Actumedia Sen TV di nuyu Ahmed aussi di ko jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi waaye di nuyu ñëpp ñu seetaan comme ni ñu ko daan defee saa su ne di ñaan waxtaan bi nekk waxtaan boo xam ni bu am solo lay doon. jërëjëf Matar. dañuy dooree waxtaanee li nga xamante ni moom mooy actualité bi bokk ci léegi nii la ñu jot ni Madiambal Diagne dañ ko daal di convoqué ni ki demain à partir de 10 heures fële nga xamante ni moom mooy ca cybercriminalité donte nag xamagu raison yi tax ñu da koy convoqué Ameth Ndoye. waaw sànq la ñu jot xibaar bi comme ni nga ko yëgee. di convocation Madiambal Diagne suba 10 heures. fële ca cybercriminalité mu nekk nag énième convocation ñeel ay taskatu xabaar wala ay nit yoo xam ne en tout cas bokkuñu gis-gis ak nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk. lim ci wax nag ñun mënuñu ci sori ñu nit comme xamuñu motifu convocation bi. du ñàkk fii ak ay waxtu wala suba incha allah bu ñu toppee xibaar yi dinañ xam lan moo tax ñu woo ko ñu gën cee mën a wax suñu xalaat waaye daal en tout cas bilan bi li muy wane. rafetul jëm ci deru Sénégal jëm ci démocratie surtout. ak image bi nga xam ne moom lay refléter à l'international. xam nga taskatu xabaar moom. soo ko laalee rek gis-gis bi ci international dafay wuute. ak lu mën di xew li ñuy njëkk a jàngat moom mooy da ngaa bëgg a tëj gémmiñu nit ñi. te loolu moom démocratie nangu ko te daf koy delluloo ginnaaw bu baax. leneen li tamit moom mooy. il faut aussi ñu gën a jox nit ñi seen àq ak seen yelleef. mooy que nit soo koy woo da nga koy wax lan moo tax nga koy woo. rawatina nag li nga xam ne moom mooy taskatu xabaar. mu daal di mën a préparer li nga xamante ne ni moom moo ñëw wuyu googu mu war a wuyu ji. ak waa défense ak ay conseillers am di ay avocats. loolu nag laa ne mën naa ko ci wax en attendant ñu xool. lan moo nekk exactement motifu convocation bi. voilà lan mooy motifu convocation bi xamaguñ ko ñun itam ndax moom itam nayu mbil bi sax nee na umpale na lan moo tax ñu daal di koy convoqué ni ki demain. Matar Madiambal Diagne ñu daal di koy convoqué fële ca cybercriminalité ban jàngat nga ci di am. Bintu man moom ni ma ko doon waxee saa su ne rek ci mbir yu mel noonu su amee quoi c'est-à-dire di wax ci mbir boo xam ni. xamagoo lan moo ko waral xanaa xamoo lan moo tax moom. jàpp naa ni ku ko bëgg a def tamit après da ngay sonn daal. moo tax li may wax yu mel ni su amee dañ ciy ànd ak tey ak daal rek ba xam lan moo tax ñu convoqué Madiambal Diagne ndax mbir la boo xam ne jàpp nañ juridiquement lu jaare yoon la wala lu jaarul yoon la bu ko defee analyse yu ñu ciy def ak li ñu ci wax ñu doo ko cee mën a wax mais comme dañ ko convoqué te xamaguñ lan moo tax ñu convoqué ko dañuy def rek mooy ñu toog di déglu moom mi ñu convoqué xëy na suba dinañ am information bu wuyjee lii moo tax ñu woo Madiambal Diagne ak moom ban taxawaay la ci am bu ko defee su boobaa ñun dinañ mën a xam la lañ ciy wax su boobaa. voilà Ameth Ndoye yaa ngi koy wax léegi nee nga taskatu xibaar yi ñuy woo di leen maanaam làq li nga xam ne moom mooy jant bi sànq yaa ngi koy wax bu ñu jëlee le cas de Bachir Fofana mais aussi tamit taskatu xibaar war nga ne taskatu xibaar la maanaam information bu ma neex rek dama koy sànni sans autant que nga vérifier authenticité li nga xamante ni moom mooy boobulee information itam. déet du sax taskatu xabaar doomu aadama du loo dégg rek daal di koy wax naan wóoru la ci. loolu moom. dañ ko bëgg a bàkkee taskatu xibaar rek. mooy li ma daan xuloo gaay yi ca aaya ba. ma ne yàlla musul wax yéen ñiy tas xibaar balaa ngeen di joxe ci xibaar saytu leen ko ba mu leer ngeen doog ko joxe waxul lool de. yéen way gëm yi la wax. donc xam nga kon képp koo xamante ne nii da ngay joxe information ak bu mu mënti doon. da nga kaa war a saytu balaa nga koy joxe loolu mooy dëgg. léegi nag lii tey xel mooy fii ñu fi joxe xibaar bari nañ. du ma ne ñëppay joxe xibaar yu wóorul waaye xibaar yu wóorul yi tamit bari na. waaw lu tax chaque fois ñii pas ñële xam nga loolu moom mooy tey xel. dama lay jox exemple rek barki Dembo Ndiaye Serigne Saliou Gueye li mu wax yëkki ko teg ko ci kaw ay DG. ak i ministre. imaginel ma waxoon ko wala Madiambal Diagne waxoon ko wala tey Bachir Fofana waxoon ko kon convoqué nañ ko lii mooy tey xel nag. lii mooy waral nit ñi ci convocation yi ñuy jàpp sax est-ce que amul lu ci làqu. nit ñi nag chaque fois moom laay wax dama naan boo toogee di wax yaa moom li ngay wax. waaye nit ñi nopp bañ koy déggee moomoo ko. xel mañ koy jàngatee moomoo ko
bu ñu demee di ko nettali nañ koy nettalee moomoo ko. c'est vrai. moom mooy jëfin it ci état bu jëfee. moom jëfam moom la yàlla dénk nguur may ko doole. waaye nit ñi nañuy jàngatee jëf ja gis-gis ba ñuy am ca jëf ja ak nañ koy interpréter ak bu ñu toogee ci jotaayu bopp ko ñi nañ koy waxtaane loolu moom ko mënu ci dara. léegi nag boo jëfee jàpp Bachir Fofana wala convoqué Madiambal Diagne loolu sa cëggal guy la doole gu la wala kattan gu la nguur may la. ni ko Ameth Ndoye di jàngatee wala gis-gis bi ci Bintu di am wala Maxtaar nan la koy nettalee ca koñ ba. loolu moom sa loxo àggewu fa moom mënoo ci dara nag. léegi nag ñun ñoom moom suñu xel bu ñu gisee par exemple benn journaliste taxaw chaque fois dama koy joxe. ay journalistes yu ñu mën a duppee pro-Pastef taxaw nañ fii buntu cybersécurité saaga Abdou Nguer ci vidéo ñëpp di ko gis mujjul fenn ba Abdou Nguer plainte Bachir Fofana mii ñu jàpp plainte na fi ay journalistes ba mu koy waaj a def woo ma ci laaj ma ci sama xalaat ma ne ko man de coono yi jaabante bi bind plainte bi ak yóbbu plainte bi ak yàqum paas bi mu doonoon maa yow de du ma ci fekk ndax dara du leen ci fekk bañ toogee quelques weer it dana ma pourtant waxoon nga ma ko de ma ne ko dara du la ci fekk de bërki dem boo njaay ak audio fuité nañ ci ñu déggaat ab journaliste muy saaga presque waa APR yëpp ak Moustapha Diakhaté ak ñëpp dara fekk ko ci procureur autosaisirul deful dara ak yeneen i exemple yoo xam ne mën nañ ko joxe. léegi nag tey jii li ñu sonal moom mooy ñàkk solidarité bi boo gisee état sañ a teg lii ay journaliste ci jamono jii ñu toll ñàkk solidarité bi fi amoon ci nguur yi passé moo xam Abdou Diouf la weñ loxoom ba mu pluraliser li nga xam ne moom mooy média privé moo xam Ablaye Wade la def nañ fi ay journée noire ba mu amee problème ak Sud comme waa Sud FM def fi ay grève ak Madiambal Diagne mii sax la woon mais tey jii jàppale nañ fi Walfadjri ci xeexam ak Macky Sall mais tey jii li xew mooy journalistes yi sol casquette militant wu parti politique ñoo dem ba yàq métier bi ba solidarité boobu daal di dañ ndax Bintu dafay toog fii ci plateau Actu-Média SN analyser ay propos wala sortie wu le président de la République wala le premier ministre Matar dem toog fële ca XTV nekk journaliste ale mu analyser li nga wax wala analyser wax ja président bi wax wala premier ministre déedéet yow lay jàpp di la xas sa greffage bi daa wengul de exemple la damay bañ nga jubbanti mu jaare fa wengul yàlla xam na ko comprendre nga naan la sa sëyu umpaañ ba sa bàjjen ba mu demee woon dafa tasoon ñaata doom la am loolu da ngay mujjee waaru da nga naan mais kii journaliste la wala lan la lu si yoonam ci lu Bintu wax ba mu war a jàpp Bintu di ko xas parce que li Bintu wax wuute naag moom na mu gisee mbir mi wala moom fa mu far Bintu farul day analyser loolu nag moo dem ba yàq métier bi solidarité amatul léegi nag bu solidarité amatul day arranger ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jiite ñoom ñoo yor wala sax day arranger way politique yëpp parce que ñun ak ñoom li war a nekk suñu différence mooy dafa doon loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom ñoom ñu bëgg ko ñun ñu war a taxawee ci wetu askan wi protéger leen par rapport ak seen yëf boobu waa ji bëgg di leen wan kan moo ci gën wala kañ lañ jàpp ne bu ko yoree dana gën a mucc ayib ki jot a yor ñu leen di wax yorin wi baaxul lii ak lii lajj na ci lii ak lii ak sooxe na ci ñun nekkuñu fi sax suñu rôle nekkul sax di def bilan Macky Sall moo fi def ñaata pont ak ñaata teer rek moo fi def beer ñun suñu yoon nekku ci mais bu yoree réew mi fi nga xam ne échoué na fa wala manquement yi am inondation am na Touba wala ndox ma ba léegi matewul fa mu war a àgg yëpp yooyu ñun dañ ko war a wax Macky Sall te loolu moo war a nekk suñu rôle taxaw ci wetu population Touba waa Thiaroye agression bi dafa bëri nit ñaa ngi fay ñàkk seen bakkan ñun loolu dañ kaa war a dénoncer pas pont bu mu def mu traversé Thiaroye biir postu Thiaroye ñun loolu bilan boobu noonu jour bi ñu demee ci inauguration joxe information ñun jour boobu lañ ci pare ñun on passe à autre chose parce que ñun ci wetu askan wi rek lañ war a nekk ak seen i jafe-jafe léegi nag loolu lépp dañ koo bàyyi dugg ci biir parti politique yi mel ni ay militant da ngay gis sax dàgga sant beeg xuloo bi ñun ñoo koy gën a def sax que militant wu parti mais doggumal est-ce que tamit du li ñuy woowee les journalistes classiques tamit ñoom ñoo yàq milieu bi parce que tey boo xoolee comme par exemple ay ñoom Madiambal Diagne ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni bi Macky Sall nekkee da leen leer que ni ñii ay journalistes la yu fare ak parti au pouvoir waaw loolu bi fi Macky Sall nekkee laa ko doon wax pas yàq nag pas baat bi nga utiliser dafa xaw a diis ci sama grand yi ñemewu ma ko wax mais daan naa wax ne tey bu fekkee ay mag ñoom ñoo jiitu maanaam comme ni ko Olof Ndiaye di waxee rek maanaam bool bu jubee tagle ba cak xam lu ñu koy waxee noonu waaw moom moo
waaw voilà bu fekkee ñoom ñoo fi nekkoon di amee boobu les comportement kon ñeneen ñi bu ñu ñëwee tamit dañ naan ñoom ñoo ko fi dañ ko fay fekk waaw moom laa la bëgg a wax li ma la bëgg a wax mooy dama ne rek baat bi daa diis mais d'accord naa ci li nga bëgg a wax mais ni nga ko waxee laa ko dul waxee dama ne ci jamonoy Macky Sall dama daan wax ne bokk na li sooxeel métier bi mooy que ñun ndaw ñi nekk ci métier bi grand yi tooguñu ci rédaction yi tette ñu grand yi dañoo jënd rédaction yi dem dugg ci politique bi léegi nag loolu bokk na ci gunge gi formation bi tette bi na mu waroon a melu ko loolu nag dafa bëri lu mu yàq par exemple man naa groupe Futurs Médias laa ma ne lépp damaa amoon sensu ñoom Mamadou ñoom Alaaji Assane Père Abdoulaye Diaw ñoom Alassane Samba Diop au moins ñu tette ma ci yenn yi léegi nag bu ñu demee ba Mamadou Ibra Kane am parti politique Madiambal Diagne dem fële Yoro Dia dem fële ainsi de suite comme ni nga ko waxee dañoo dem ba rédaction yi dafa vide Ahmed Aïdara créé mouvement outil mairie bi keneen ak keneen noonu ñu dem nag ba rédaction yi vide formation bi gunge bi parce que entre théorie bi ak pratique bi dafa wuute lool lu baree bari sax donc loolu nag ci théorie bi dafa bëri loo xam ne mag ñooñu ñoo ci daan gunge ndaw ñu dugg ci métier bi te ñooñu ñëpp dañoo dem politique yi loolu nag moo dem ba li nga xamante ne nii moom mooy problème yi ñuy dund daal di am parce que rédaction par exemple je donne un exemple rédaction bu Mamadou Ibra Kane nekk wala Alaaji Assane Gueye rédaction boobu comportement yi may gis benn journaliste ñi meew ko faa def sa téeméeri xel du ko xalaat sax maanaam waxuma kàddu bu ñaaw de kàddu bu ñagas sax sa téeméeri xel xalaatu ko wax ci rédaction bu Alaaji Assane Gueye nekk loolu mënta ne nga dem reportage match de football laay jaw war laa piloter superviser la déglu la nga wax waa ji kajji na bal bi sax boo ñëwee kajji day mel ni saaga la lu ne dina la ko ci yàq pour nga ba ko donc genre affaire yooyu moom moo manqué léegi ci métier bi ba nga xam ne métier bi daal dinay jël ku nekk jël sa yoon bi la neex jële defee ko ni mu la arrangé ak ni ñu ko bëggee ak sa xol te métier bi waruñu ko gérer émotion dañ ko war a gérer ak professionnalisme voilà dañuy ñëw ba tey rek desandi ci wàllu média ndax gis nañ ñenn ci ay chroniqueur maanaam dañuy toog ci plateau yi di yëkk ci ay kàddu yoo xamante ni ñenn ñi dañ koy jugé que ni waruñu koo teg ci bopp ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi comme le cas de Badara Gadiaga keroog gis nañ jàkkaarloo problème bi nga xamante ni wala contentieux bi nga xamante ni am na ko ak Amadou Ba bu Pastef est-ce que tey war nañu àgg à ce point Matar